xam ngeen ni bi seen weesu ñu ngi tàmbali woon xissatu sayidina abi bakrin siddiq waxtaanoon nañ ci ba toll ci fi ñu jaayante ak moom. ginnaaw bu ñu jaayante ci bis bu jëkk bi te mooy jëkk ñuy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nit ñi jaayante ba jaayante gi wér lañu door a jublu ci waajal yonent bi denc ko. waajtaay wi yaakaar naa waxtaanoon nañ ci jamono yi ñu indi siiratu rasul ba tax na du jar defaat ay leeral. kon yonent bi ñi ngi ko daldi denc, ñi ngi ko denc guddig àllarba. wax nañu ni dañ koo sang ci kaw ay yéreem. Abbas ak kañuy wax alfadl ak xusam ñooñu ñaari doomam lañ, ñoo doon jàppalante ci yéwénal ko, ak Usaamatu bnu Zayd ak ku ñuy wax Shiqraan te moom itam ab surga la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kañuy wax Aws bnu Xawli al Ansaari yi teewe na ko. ñi ngi ko doon waajale ci teen bu ñuy wax al Garas. teen boobu nag Saad bnu Xaysama moo ko moom ma nga ca Quba. Abbas ak ñaari doomam yooyu ñoo doon wëlbati yonent bi. Usaama ak Shiqraan di sotti ndox mi, Ali ibnu Abi Talib di ko sang ci kaw mu mi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu koy sang it mi ngi wax ni bi abi anta wa ummi ma atyabaka hayyan wa maytan. jote naa la sama ndey, jote naa la sama baay. dara gënu laa teey ci jamonoy dund ak ci jamonoy dee. bi ñu noppee ñu sàng ko ci ñetti mbalaan yu jógee Yaman yu weex yu bàyyi ko ci wëttin. wax nañ ni càngaay la nag, mbubb amu ca, kaala amu ca. ginnaaw bu ñu ko sangee moom yonent bi ba sàng ko, dañ ko teg ci kawub lal. jullit yi nag di ñëw bari mbooloo, ñu ñëw rek jullee ko dal di génn, ñeneen dugg si waat. wax nañ ni benn ilimaan jiitewu leen ci julle gi. biñ demee ba góor ñi jeex, jigéen ñi dugg si. ka jëkk a dugg mooy Abubakar ak Omar. biñ duggee it lañ wax mooy assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. mbooloo mu bokk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ànd ak ñoom, lu toll ni li xacc néeg ba rek ñëpp dugg nañ. ni Abubakar nuyoo noonu la Omar nuyoo, mbooloo mi it noonu la ñu nuyoo ñoom itam. ñu rang bu jekk, waaye nag kenn ku ne dafa jullee rek, jiite amu ci comme noonu ma ko waxoon léegi. kon ginnaaw bu loolu jàllee nag ba Abubakar delluwaat ca suba sa nag, muy guddi googu ñu ko dencee ca suba sa, wax nañ ni biñ demee ba ñëpp jullee ba noppi doon nañu werante ci fuñ ko war a denc, waaye Abubakar ni dégg naa yonent bi mu wax ni day amul benn yonent bu ñuy jël ak room te du dañ koy denc fa ñu ko jële. Sayyidina Ali yu ni waaw man mii de loolu dégg naa ko, loolu moo tax ñu yëkkati laltaay gañ ko lalaloon dal di koy denc foofu sallallahu alayhi wa sallam. kon gannaaw bu ñu ko dencee ba noppi nag ca suba sa la nit ñi ñëw, Abubakar dem ca jàkka ja ñu jaayanteeg moom jaayante gu matale. ginnaaw bu ñu jaayantee ba noppi nag xutba bi Abubakar def moo nekk nii, dafa dal di yéeg ci kaw mimbar bi dal di sant yàlla, tagg ko. daan yéen ñi de mbir mi féetale ngeen ma ko, féetale ngeen ma seen mbir, te xam naa ni gënuma ci yéen, gënuma leen. kon nag su ma defee lu rafet na ngeen ma dimbale, su ma wàccee aw yoon na ngeen ma jubbanti. dëgg nag nekk ci dëgg dana tax nit a am kóolute, waaye fen nag moom xiyaana la, ay wuruj la. na ngeen xam ne nag nit lu mu néew doole ci yéen moo am doole fi man ba ma koy jox dëggam. waaye nag boroom doole yëddee na ngeen xam ni bu nekkul ci dëgg mooy ki néew doole fi man ba ma koy teg ci aw yoon insha allah. daal di nag kenn ci yéen du bàyyi bu mu bàyyi jihaat
ndax jihaad di mbooloo mu ko bàyyi rek yàlla dana leen toraxal dee leen ma topp nag li fekk maa ngi topp yàllaa ko yonenteem waaye saa ba ma moyee yàllaa ko yonenteem nag ak topp waratu leen ci man bu mu waxee loolu yi la ne bismillah jug leen julli ji yal na leen yàlla yërëm kon loolu mooy xutba bi Aboubacar def kon Aboubacar xam ngeen ni xilaafa gi yàggut ci ñaari at rek lay toll waaye nag bari na lool ay jëf yu am solo yum ci jëf li gën a feeñ ci yam jëf ba ci jëkk mooy wéyal yónni gi yonente bi yónni woon armab Usaama ibn Zayd wéyal gu ko Aboubacar wéyal bokk na ci li ëpp solo ci ay jëfam lu bari ci nettalikat yi histoire yi dañoo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa yebaloon Usaama ibn Zayd radiyallahu anhu mu ànd ak juróom-ñaar téeméeri jàmbaar mu yebal leen Sham ba mu demee ba toll ca béréb ba ñuy wax zi xashab la dégg ñu ne yonente bi dafa wéradi ba mu taaxeerloo fafa ab diir la yonente bi noppalu loolu magi saxaaba yi daje di xalaat te arab yi it ñu ci bari dal di murtad ndax am na ci ñoo xam ni dañoo wax ni kii du ab yonent ndax bu doon ab yonent du dee ñenn ñi ni ñoom xam nañ ne ab yonent la waaye nag asaka yiñ daan joxe moom seeni alal moom duñ ko joxati kenn mu doon ak jaaxle Abubakar dajale magi saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci luy pexe ñoom ñu ne ko gannaaw arab yi dañoo murtad ñu ci bari murtad nañ Usaama mii doon waaj a dem moom dañ ko war a wax mu dëpp bañ lijjanti lii ba noppi waaye am na lu mu ca teg mu giñal leen ci yàlla ni leen giñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur budul moom ne bu ma gisoon ay xaj ñuy diri tànki soxna yonente bi sax de du tax ma delloo si arme boo xam ne yonente bi moo ko waajal du ma dëpp arme bu yonente bi waajaloon loolu xalaatuma ko benn drapeau bu yonente bi façon ma di ko fecc déedéet loolu de bokkul ci sama xalaat moom daal ni Usaama na wéy ci liñ ko doon def loo Aboubacar sàkku ci Usaama moom mi doonoon njiitul arme bi ni ko dama bëgg nga bàyyil ma fi Omar may disoog moom ndax dana mën a nekk Usaama jox ko ndigalul mu téye Omar ci wetam di ko dimbandiko noonu Usaama dal di tegu ci yoon wi Aboubacar di ko gunge di ko dénk dox ak moom lu yàgg ba Usaama daa mujj ne ko teema wàcc boog nga war mun ko déedéet doo wàcc te duma war demal rek ndax jéego yi may jéggi maa ngi koy fàggoo ab yoon fa yàlla bi Usaama demee gérug arab gum romb da nga am xalaat ci ni ñii de bu ñu amutoon kàttan mbooloo mu toll nii duñ génne fi ñoom noonu la Usaama demee dajee ak waa Rom xeex ak ñoom dàq leen dellu si ci jàmm amuñ benn jafe-jafe kon loolu mooy li Aboubacar jëkk taxawal gannaaw bu mu wuute yonent bi ci ay jëf yu am solo bu ñaareel bi mooy xeex ak ñi murtat ñu bari dañoo murtat ci jamono boobu ñooñu nag mooy ñi nga xam ni islaam saxagutoon ci seeni xol am ci ñoom ñu jàpp ni nubuwa gi ay pexe la rek ñu daal di woote ak nubuwa am ci ñoo xam ni dañoo wax ni ñun xam nañ ni Muhammad ab yonent la waaye nag suñu alal yi ñu daan joxe asaka nag ñun dootuñu ko jox kenn bay ndaw yi Aboubacar yónnoon dañ leen a gàntal loolu nag doon lu diis ci jullit yi ndax arab yi yenn yi murtat nañu ñu tiit ni Madina yàlla buñ ñëw dal ci kaw gannaaw bu Aboubacar yabalee armu Usaama ba mu dem ti tànge yëpp dal na leen wax nañ ni bi mu leen di gunge leen doon dénkaane bii nee leen bu leen wor bu leen mitiital kenn bu leen rey gone gu tuuti bu leen rey am màggat mu dem ba jeex bu leen rey jigéen bu leen gor ak garab ak
tàndarama bu leen ko gor bu leen ko lakk bu leen fekk ab gàtt yi ngeen di ko rendi mbaa aw nag mbaa ak gilem te jublu leen ko lekk yàq bu leen def dara ci yàq. da ngeen romb ñoo xam ne dañoo wéet di jaamu yàlla ñu leen tudde ay labbe ñu bàyyi leen ak la ñu nekk bu leen leen wax dara. loolu ndenkaan la ba Abubakar moo ko dénkoon Usaama ci jamono bi muy dem. biñ nekkee ci biir tiitaanga yooyu Abubakar daal di taxaw temm ci ni kon day xeex ak ñi murtat ndax mbirum Musaylimatul Kazzab ca Yamaama ba daal di fes coow la bari fa lool ñu naan ab yonent la ka ñuy wax Tulayha moom itam mboolem girug Tayyi ak Asad dañoo murtat topp ko. Ghatfaan ñoom itam dañoo murtat ngir topp Uyayna ibnu Hisn ndax Uyayna dañuy yonente bu bokk ci sun ñaari kuréel yi muy Asad ak Ghatfaan moo ma gënal yonente bu bokk ci waa Quraysh te comme Muhammad faatu na Tulayha nee na ab yonente la te mi ngi dund kon duma fi demaat ci benn yonente léegi kii laay topp. ba mu ko toppee biiru Ghatfaan gépp topp ko ci moom Uyayna ibnu Hisn moom yi. léegi nag ndaw ya yonente bi yabaloon ci béréb yooyu muy Yamaama yabaloon leen ca giiru Asad ak ñeneen daal di indi seeni bataaxel ci Abubakar xamal ko xew-xew ya fa xew. loolu nag la Abubakar dogoo ci xeex ak ñoom. bu mu ci dogee mu dajale saxaaba yépp diisoog ñoom ci ni leen lu ci seen xalaat waaye xalaat yi wuute. Omar ni ko waaw ana nooy xeexeek nit ñi te yonente bi dañ ne woon na dañu maa digal may xeex ak nit ñi ba bañee seere ni yàlla rek kay buur waaye bu ñu ko xasee wax nag seen deret ak seen alal mucc na ci man ndara ci àqam te loolu yàlla leen di esaabal boppam. Abubakar ni ko diggante julle ak asaka de ku ko xàjjale danaa xeex ak yow ba ngay dellu si ndax asaka mooy àqi alal daal ni buum guñ daan jox yonente bi képp buñ ma ko teree dinaa xeex ak ñoom ba ñuy dellu si waat. Omar nee na bi ma gisee nag xolub Abubakar moom yàlla leeral na ko ci xeex ci laa xamee ne xeex bi mooy dëgg xeex ak ñoom mooy dëgg. Abubakar ni ko waaw yow Omar ana nu ñuy def wax yu gi moom dagg na yonente bi nekkatu diine mat na sëkk bi wax yu gi jeex dañ fi nekk dund wax yu gi di mbir mi di wàññi ko ci suñu loxo ni ko loolu sama xel xalaatu ko dal di jóg fas yéene xeex ak ñi nga xam ne dañoo murtatoon. jëlee nañ ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni bés boobu day bés bu tàng-tàng la sama baay dafa génn bocc ci jaasim war ci gëléem bi fas yéene jiite xeex bi. Ali ibn Abi Talib ñëw ba jàpp ci nosub gëléem bi ni ko dencal sa jaasi ji dama lay wax la la yonente bi waxoon ci bésub Uhud. mu ne ko dencal sa jaasi ji laa lay wax loolu la yonente bi waxoon ni ko bul nu jàqloo ci sa bopp ndax waat naa ci yàlla yow fii nu toll nii buñ la rayee islam dootu taxawati mukk benn programme dootu fi amati. Ibnu Qutayba ni arab yi bi ñu murtatee ñu bari dañoo murtat ba mu des lu néew a néew. Abubakar xeex ak ñoom bañ teguwaat ci yoon moo fatxu al Yamaama ray Musaylimatul Kazzab. kon noonu la Abubakar taxawee ci xeex bi ana num demee nam ko nose. bi Usaama dellusee la Abubakar daal di programmer armo yi mu war a yabal daal di fas drapeau yi. fas na fukki drapeau ak benn mu fas benn jox ko Xaalid ibnul Walid yabal ko ca Tulayha ibnu Xuwaylid al Asadi ni ko boo noppee ci moom na nga dem ca Malik ibnu Nuwayra moom itam dégg naa ñu ne murtat na. ñaareel bi mooy Ikrima ibnu Abi Jahl mu fasal ko ab drapeau yabal ko ca Musaylimatul Kazzab. ñetteel bi mooy al Muhajir ibnu Abi Umayya mu yabal ko ci soldaar yi al aswadul ansi ni ko boo fa jógee nga dem Kinda ca Hadramawt. bu ñeenteel bi mu yabal Xaalid ibnu Saïd ni ko na dem ca peggi Saam. juróomeel bi Amr ibnu al-Haas mu yabal ko ca Xudaa ak Wadia. juróom benneel bi mu yabal Xuzayfa ibnu Muhsin yabal ko ca waa Dabba.
juróom-ñaareel bi mu yebal Arfaja ibnu Harsama yebal ko fa ñuy wax Mahara. juróom-ñetteel bi Surahbil ibnu Hasana mu yebal ko mu topp ci ginnaaw Ikrima ibnu Abi Jahl. juróom-ñeenteel bi mu yebal Ma'd ibnu Hajiz mu yebal ko ci Bani Sulaym ak ñañ àndal ci waa Hawazin. fukkeel bi Suwayd ibnu Muqrin mu yebal ko Tihaama ca Yaman. fukkeel bi ak benn mu yebal al-Ala ibnu al-Hadrami ca Bahrayn. loolu lépp des na ci jaar ci ak gàttal waaye noonu la Abubakar taxawale xeex bi mu doon xeex ak ñi murtad. kon ñooy ñi Abubakar tànn ngir ñu xeex ak ñi murtad kenn ku ne mu fasal la ab drapeau jox la. kon noonu ñu indee fukk yooyu ak benn rek teg la ni daanaka xeeti arab yëpp Abubakar yónnee woon na ci ndax daanaka ñëpp a murtad. kon mu doon itte ju rëy ju yàlla teg ci loosu Abubakar doon it itte ju rëy jum teg ci loosu ñi nga xam ne ñoom la Abubakar yabal war ngir ñu war ko lijjanti. bi loolu jàllee Madina kon ñu néew fa des force bu néew moo fa des Abubakar des ci Madina yebalul Omar yebalul Ali ibn Abi Talib ak Zubayr waaye daf leen a desal ci wetam ngir di diisoo ak ñoom. béréb bi xeex yi nag bi ci ëpp importance mooy xeexu ba ñuy wax xeexu Buzaaga. Abubakar dafa yebal Walid ngir mu xeexi dafa yebal Xaalid ibnul Walid ngir mu xeexi ak Tulayha ni ko boo noppee nga dem ca Malik ibnu Nuwayra ca Buta. Xaalid yebal Ukasha ibnu Muhsin ak Thabit ibnu Akram. ñoom biñ jiitoo Xibaal mi doon mbokkum Tulayha dajeek ñoom bi ñu dajee ñoom ñaar ñu rey mbokkum Tulayha moomu nga xam ni ca la Xaalid yeble woon ngir di ko woowaat ci diine bëgg bu nangoo dellu si baax na bu nangoo dellu si ñu xeex ak moom. ñaar ñi mu yabaloon dañoo daje ak mbokkum Tulayha benn mi magam mbaa rakkam biñ dajeek moom dañ ko rey. Tulayha dégg ni am na ndawi Xaalid yu rey rakkam mu daal di génn mook mbokkam mu ñuy wax Salama. Tulayha moo rey Ukasha ibnu Muhsin mbokkam moom mi mu àndaloon rey Thabit ñu daal di leen di rey daal di delluwaat. Xaalid bi mu ñëwee ba agsi fekk ñaar ñooñu ñu rey leen jullit yi am lool njàqareel xol am lu leen naqari ñu daal ne ñu di ñaari kilifa ci kilifa jullit yi ñu rey leen. Xaalid daal di ànd ak armo bi jëm bu saaxane continué daal di daje ak armo Tulayha fekk Tulayha waajal na ko moom itam xeex nañ xeex bu tar. Tulayha bi ñuy xeex mi ngi muuru daan kaalawu di lëmasu ba kenn du ko gis daanaka di woote ni ab yonent la. Uyayna ibn Hisn moom ko doon jàppale di xeex ba xeex bi tar ba tar boobu mi ngi ànd ak juróom-ñaar téeméeri nit di xeex ci ñu bokk ci Bani Fasara di ko jàppale ci xeex bi. xeex ba xeex bi tar Uyayna ñëw ci Tulayha ni ko waaw ndax Jibril ñëw na. Tulayha ni ko déedéet ñëwul mu dellu continué di xeex mu jàmm mu jël sax ni ko ñàkk ful la Jibril ñëwagut mu ne ko déedéet ñëwagut. léegi Uyayna dellu di xeex ba mujj mu del sax ni ko dégg nga ñi ngi bëgg a sonn nag Jibril ñëwagut ba tey mu ne ko ànk Jibril ñëw mu ne ko lu mu wax lu la Jibril wax mu ne ko nee na ma danga am ndënd mu mel ni am ndëndam danga am it waxtaan woo xam ne doo ko fàtte. Uyayna ne ko yàlla xam na ne danga am waxtaan woo xam ne doo ko fàtte daal ni waa Bani Fasara lépp leen ñu dem kii ab fenkat la. nee na mbooloo moom àndaloon moom mu juróom-ñaar téeméer nit yem àndaloon ngir jàppale ko dañoo daal di topp ci ginnaaw ñu dem seen yoon. fekk Tulayha mu doon woote yonente gi préparé woon na aw fasam waajal it ak gileem ngir soxnaam suñuy wax Nawar. waaye bi mbooloo mi këppoo ci kawam ba gisut lu mu xam mu waru fasam ni soxna si war ñu daal di tëgg burti mu daal ne yéen Bani Fasara ku ci mën a def nii mucc mook soxnaam na ko def. noonu la Tulayha dawe dem làqatu ji Saam ba mu demee mu wàcc ci giru Kulab waaye ginnaaw bi mu dégg ñu ni Asad ak Ghatfaan ñëpp jébbalu nañu mu dal di jébbalu foofu la nekk ca Kulab ba ni mu dee ba ni Abubakar faatu
wax nañ ñu romb na foofu ci peggi Madina doon aji doon umra ji ñu wax Abubakar ni ko Tulayha ngi nii Abubakar ne lu may def ci moom comme jébbalu na gannaaw jébbalu na fi baax na. bi Xaalid ibnu Walid gañee Tulayha moom yi ak Bani Fasara dañ daal di ànd ñoom ñëpp dikkaat daal ni lañ génnoon dugg siwaat nañ ci kon gëm nañu yàlla akub yonentam te fas nañ yéene nangu ab atteem ci sunuy alal ak ci sunuy bakkan ña torox lu ñëpp daal di jaayante ak Xaalid jir yu bari daal di jébbalu jaayante ga it yax ba mooy lii Xaalid dinaa leen ku la rek yàlla war na leen ni da ngeen gëm yàlla gëmub yonentam da ngeen taxawal julli da ngeen joxe asaka te da ngeen jaay seeni doom ak seeni soxna it da ngeen leen jaayanteel ci loolu yi waaye nag dañuy jaayante it nag jërug asad googu ak Xatfaan koo ci xam ni lakkoon nga këri jullit yi mbaa nga nitiitaloon ab jullit mbaa nga jalgati woon islam day wax ne nañ ma ko andil buñ ko andee mu lakk ñenn ña mu toj seeni bopp ci ay doj ñenn ña mu yéegal leen ba ca kaw doj ya mu xalab leen ñu xalambaayu daanu ñenn ñi mu jatt leen ci ay teen daldi yabal yónnee ca Abubakar wax ko ni mu doxale ne ko jébbul niñ waaye ña ci jotoon def yu ñaaw ci jullit yi bañ morsatee lu mel ni lañ leen defoon fay naa leen ko loolu kon mooy ni Xaalid doxee ca Busaaxa ni ko foofa leer na lijjanti nañ ko léegi kon mu des Yamaama te kañuy wax Musaylimatul Kazaab nekk fa Musaylima nit ku tuuti la woon di ku ñaaw kanam ni dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Bani Hanifa bi mu ñëwee ba gis yonente bi ba jébbalu daal di delluwaat ca dëkkam ba mu delloo nag la woote ni moom dañ ko booleeg yonente bi nu bu wooy léegi ab yonente la comme moom ba mu ko wootee it Banu Hanifa nangu ko caa topp mu bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leetar di ko wax ni ko mook moom ñoo bokk yonente gi léegi yabal ñaari ndaw ci yonente bi biñ demee yonente bi laaj leen yéen ñu ngeen ko jàppe ñu dëggal ko ni ko ñu koy gëm nañ ne ab yonente la yonente bi ni leen damaa xam ne ndaw waree su koo rey ni kon dinaa leen rey ndaw luñ yónni kenn waru koo rey ni kon ma rey leen leetar bi leen Musaylima yónni woon moo nekk nii dafa bind min Musaylimata rasulillahi ila muhammadin rasulillah amma baadu fa inni ushriktu maaka fi l amri wa inna lana nisfa al ardi wa li qurayshin nisfuha walakinna qurayshan qawmun ya'tadun ni ko leetar bi mi ngi jóge ci Musaylima mi doon yonent bi yàlla jëm ci Muhammad mi yonent bi yàlla ma di la xamal ni mbir mi dañ ma ko booleeg yow léegi genn wàllu suuf si noo ko moom waa Qurayshin moom genn wàllu suuf si waaye nag waa Qurayshin dañoo doon nit ñuy jalgati yonent bi leetar bi ma ko tontu mooy bismillahi arrahmani irrahim min muhammadin rasulillahi ila musaylimata alkazab amma baadu فالسلام على من اتبع الهدى فإن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وبن بسم الله الرحمن الرحيم bataaxal bi mi ngi jóge ci Muhammad mi ndawul yàlla jëm ci Musaylima mi di fenkat ni ko maa ngi nuyu képp ku nangoo topp ak njub di la xamal ne suuf si suufu si yàlla moo koy jox ku ko neex ci ay jaam mujj gu rafet nag ñi amuk ragal yàlla ñoo koy am ci kaw suuf bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu Abu Bakar yable ci ñi murtad mi ngi yabaloon Ikrama ibnu Abi Jahlin comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi mu ànd ak arme mu yabal leen ci Musaylimatul Kazab ginnaaw ba mu ko yabalee mu fasal Shurahbil ibnu Hasana ab drapeau ni ko nga topp ci ginnaaw Ikrima ngir loolu ay plan de guerre dañuy bëgg bu ñuy jiitoo ñu dem ba nekk di war a sonn ñi leen di jàppale door a agsi
waaye Ikrima ibnu Abi Jahl ba mu demee moom dafa dajeeg Musaylima rek mu gañee ko ngañaay lu métti dal di koy dàq ba mu ko dàqee léegi Surahbil ibnu Hasana bi mu agseegul dégg nañu ne gañe nañ Musaylima mu daal di toog ci yoon gañe nañu Ikrima mu daal di toog bañ a àgg Ikrima bi mu bindee Aboubacar lettre di ko xamal ni ko ñun kat dañoo dem waaye ñee dañoo ëpp doole Aboubacar dañu ko fexeel ba bu ma la gis bu ma gis bu fi del si mukk di manquil nit ñi na nga jógee foofu jàll ca Xusayfa ak Urfa ja dem jàppale leen ngeen xeex ak waa Oman ak Mahara te dem fekki Muhajir ibnu Abi Umayya ca Yaman ak Hadramawt waaye bu fi jaarat ginnaaw bu mu bindee tontu loolu yi yónnee ko Ikrima ibnu Abi Jahl la bind bataaxel Surahbil fam nekkoon ni ko na nga fi toog yow ba Xaalid ibnu Walid fekk la fi bi Xaalid jógee ca Butaax ñëwaat ci Aboubacar daal di sàkku ak njëggal ca tuuma yi ñu ko fa tuumaaloon xaj na loolu sax mënees na ca bañ a defal ak guddal mënees na ko gàttal ndax dañoo wax ne dafa am ku ñuy wax Malik ibnu Nuwayra dañ ko jàpp ba indi ko ñenn ñi ni wax na ni ashhadu an la ilaha illallah seere na baati ngëm yi ña ca des ni déedéet seerewu ko bi ñu nekkee ci biir lënt moom yi ñu denc leen di xool nu ñu ciy def mu doon guddi gu sedd bi ñu leen waxee ni leen nugal leen prisonniers yi fekk baatu nugal boobu moom ak rey lay tekki ci làkku birab boobu ñu daal di leen di rey biñ leen reyee nag Xaalid amul lu may dégg yoo xam mu ngi lu mu doon ñu ne ko rey nañu mbooloo ma mu ne loolu di mooy yàlla dogal yàlla bu dogalee mbir lam dogal rek am waaye nag bañ fa daataan jógee takk soxna Malik ibnu Nuwayra tam doonoon soxna su rafet loolu moo indi coow li ndax Omar ca saase xam ngeen ne Omar ko amoon tàng la dafa daal di wax ni Aboubacar Xaalid day jaaseem xumaag na ndax rey na jabare ab jullit rey na ab jullit takk jabar ni ko nag foog ma lijjanti ko Aboubacar ni ko Omar teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid man de giñ naa ci yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam léegi nag loolu Aboubacar ni ko Omar teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid man de giñ naa ci yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam léegi nag loolu am na ci ak jaaxle moom Xaalid ndax coow li bari na ba mu fa jógee nag dafa ñëw bi mu ñëwee wax ne ñu ngi sol benn manto nii kaala gu rëy samp ci ay banti fet waaye bi mu ñëwee Omar dafa daal di ñokk ci banti fet yi dammute ko nag yow yaa ngi rey ak jullit takk jabar ñëw fi di fonton yi daañu la rey Xaalid amul jàq lool waaye ba mu demee ci Aboubacar wax ko njuumte ya am Aboubacar jéggal ko dal di ko yebal ni ko na nga gaaw kon dem fekki Surahbil ca foofee mu nekk ngeen dem ca Musaylimatul Kazzab kon loolu mooy gàttalu Xaalid bi mu ñëwee jéggalu Aboubacar mu jéggal ko daal di koy booleeg mbooloo ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ñu daal di fekki Surahbil ca fam nekk ngir ñu mën a ànd dem ci Musaylima lansaar yi mi ngi ci jiital lansaar yi mi ngi ci jiital Saabit ibnu Qays muhaajiroon yi mu jiital ci Abu Husayfa ak Zayd ibnu Xattaab léegi Xaalid toog bu taax xaar leen ba ñu ñëw bi ñëwee mu daal di ànd ak ñoom ñu dem Yamaama Musaylima bi mu déggee ne Xaalid mi ngi ñëw mu daal di dajale ab armoom ca fa ñuy wax Xaqriba arme bi matoon nañ ñeent fukki junni ci ay nit bañ xëyee nag ñaari arme yi daje ci jorug Xaqriba ñu xeex fa bu tar jullit yi mësuñoo gis xeex bu tare noonu ba dàq nañu leen sax ñu gañe nañu leen ci njëlbeen gi bi leen gañee ba mbooloo di daw ñenn ñi di leen soññaat ka ñuy wax Saabit ibnu Qays ni leen yéen de li ngeen tamal seen bopp ñaaw na lu jóg rek ngeen daw yéen jullit yi tamal ngeen seen bopp lu ñaaw ndax lu jóg ngeen daw Zayd ibnu Xattaab ni leen man de fas naa yéen dootuma waxatee kenn te du dañ leen a dàq mbaa ñu rey ma bu ma reyee nag su ma demee ca kanam yàlla dinaa xam la may lay Abu Husayfa daal di jóg ni leen ay waa ji yéen niti alquran yi tey ngeen a rafetale alquran ay jëf te bañ a yem ci njàngum kese mi rek mu mel ni baat yooyu nag baati soññee la yoo xam ne am na jaxit ci xeli nit ñi Xaalid jóg mel ni dafa yeesat daal di jóg dal ci seen kaw doole bañ arriéraat ba delloo leen gannaaw waaye ñoom noonu yooyu it nag xeexub kuy xaru lañ doon xeex keroog
xeex bu tar Yiisa jullit yi gañe Yiisa ñoom ñu gañe noonu la doxee foofu lañ reyee Salim fa lañ reyee Abu Husayfa fa lañ reyee Sayd ibnul Xattaab ak yeneen kilifa ci magi saxaaba yi. Xaalid nag bi mu demee ba xam ne mu rey Musaylima képp moo mën a andi jàmm la taxaw tem mu ci ni nañ fexe ba rey ko dem songu leen ak doole daal di taxaw woote bi booba yaa Muhammadaahu la ñuy woote yaa Muhammadaahu kenn génnut ku génn rek mu faagagal daal di jóg riir wuti Musaylima daw ba mu dawee it ña topp ci ginnaawam daw Xaalid topp ci seen ginnaaw daal di yuuxu jullit yi ni leen dal leen seen kaw ñu songu leen ak doole ka ñuy wax Muhakkam ibnu Tufayl ca nit yi Musaylima la bokkoon daal di woote ne yaa Bani Hanifa gaaw leen dugg ci sardin dugg leen ci tokkoor bi Musaylima bokk ci mbooloo mi duggoon ci tokkoor bi waaye ba ñu duggee ba mbooloo duggee ci tokkoor ba saxaabi yi ba ñuy wax Barra ibnu Malik daal di wax jullit yi ni leen tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi fekk dugg nañ ci tokkoor ba tëju moom mu ne tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi ñu tàbbal ko ci biir tokkoor bi mu xeexe ñoom ba àgg ci buntu ba tëjji ko bi mu ubbee buntu bi jullit yi dugg seeg doole bi ñëpp duggee mu tëjaat buntu bi fab caabi ji sànni ko ci bitti ngir bëgg kenn bañ a jël xeex ba tar fa lool bañ rey Musaylimatul Kazzab mbooloo mu bari ñu rey leen daanaka noonu la ñu gañee Musaylimatul Kazzab bañ ko reyee Xaalid sonn ñu wax ko ni ko rey nañ ko mu ànd ak nit ñi wër ci biir mbooloo mi ba gis mu xam ni mi ngi nii mu gis ni rey nañ ko. wax nañu ni pertement yi nga xam ni Bani Hanifa perte nañu ko bari na waaye dañ ca takk juróom-ñaari junni nit rey nañ ko ca béréb bañ dëkkoon nekk muy Xaqriba gannaaw buñ dawee ba dugg ci biir tokkoor bi nattale nañ ña ñu faray mat nañ juróom-ñaari junni nit waaye jullit yi it diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi rey nañ ci lu toll ci juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk te bokkut ak ñi nga xam ne dañoo blessé ñi nga xam ne ñooy ñi siiw ci saxaaba yi rey nañ ci lu mat fanweer ak juróom-ñett moom itam lim bi damay jàpp ni du am importance loolu moo tax jërul di tudd seeni tur noonu bi Xaalid continué ngañaay yooyu mu doon gañe ci wàllu càmmooñu Sibhul Jazira te fekk wet ya ca desit Abubakar yabaloon na fa ay nit ngir ñuy xeex ak ña murtat ca côté boobu waa Bahrayni murtat nañ ka ñuy wax al Munzir ibnu Sawa moom la yonente bi yabaloon ca Bahrayni mu daan fa mu wuutu woon ko fa ci jamono ba fi yonente bi di nekk rek moo fa nekk wuutu ko fa waaye nag gannaaw yonente bi tuuti rek la feebar daal di faatu waa Bahrain daal di murtat girub Bakar murtat fala Abu Bakar yabaloon al-Alla ibnul Hadrami waaye moom itam mu xeex ak ñoom xeex bu tar ka ñuy wax Qays ibnu Aasim ñëw fekk si ko Amr ak Saad ibnu Tamim fekk si ko noonu lañ àndeek moom xeex bu tar ba fatxuwaat Bahrain rey ñi nga xam ne ñoo mursatoon doxalaat fa islam daal di bind lettre Abubakar yónnee ko ni ko li nga no defarul loon def nañu ko waa Amman murtat nañ foofa Jayfar ibnul Jalanda moo fa nekkoon ba mu fa nekkee nag Laqit ibnu Malik murtat daal di woote ak nubuwa daal di leen di not Jayfar yónnee ci Abubakar di sàkku ci moom mbooloo mu yebal fa Xusayfa ibnu Muhsin al-Ghalfani ci Himyar ak Arfaja ñu fekki ko foofe ñu jàppale ko waa Yaman murtat nañ kañu wax Qays ibnu Abdi Yawas ca Yaman moom itam bi mu déggee ni yonent bi faatu na dafa dal di murtat bi murtatee Fayruz ma fa nekkaloon yonent bi bind lettre Abubakar leeral ko ko Qays yemut ci murtat waaye dafa dal di tàmbale di saare nit ñi di yàq bi Fayruz xamee loolu nag la daal di jóg sax taxaw temm ci xeex ak moom daal di yónnee ci Bani Haqil ibnu Rabia ak Caak di sàkku ci ñoom ndimbal ko dimbalee mu dajeek Qays ci peggu Sanaa ñu xeex fa xeex bu tar ginnaaw bi la dàq Qays ak ñam àndal gañe leen
Hadramawt Hadramawt moom itam ku ñuy wax al Ash'as ibnu Qays dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Kinda jóge Hadramawt ñu jëblu sàkku ci moom mu yabalal leen ku leen jàngal sunna di jël asaka yi mu boole leen ak Ziyad ibnu Labid mu nekk fa waaye bi yonente bi faatoo Ash'as moom yi daal di firi jaayante woon nangu wuute jaayante ak Abubakar jëblu gam jëbloon mu daal ciy génn nangu wuute jaayante ak Abubakar Ziyad ma fa nekkaloon yonente bi daal di yeble ci Abubakar wax ko Abubakar yabal fa al Muhajir ibnu Abi Umayya te booba ma nga woon Sanaa ni ko na dem jàppale ji Ziyad te dimbale ko ca ñooñee murtad kon bi loolu jàllee nag la Xaalid ibnu Walid jóge foofu dem na Iraq ndax Abubakar daf ko daal di bind leetar ni ko boo jógee foofu mën ngaa jàll Iraq fekki fa Musanna fekk Musanna ibnu Harisa ash-Shaybani bokk na ci ña doon xeex ca Bahrain ba gañe leen moom moo sàkkoon ci Abubakar ni ko dafa bëgg dem Iraq pour xeexee ak ñoom ba Abubakar jox ko ci ndigal ni ko na nga dem jiitu ji Xaalid jëkk mu ñëw danaa ko yebal mu daal di dem moom Musanna Abubakar yónnee ci Xaalid ibnul Walid boobu ma nga Yamaama ni ko na daal di dem Iraq ginnaaw loolu jàmm kon noonu la Xaalid demee Iraq ngir xeexee ak Perse moom itam béréb ya nga xam ne mooy béréb xeex ya daanaka dañuy tudd tur yi rek mawqiatu zaati salaasil jaar nañ ca ak benn guerre boo xam ne ñu ngi koy tuddee xisnul mar'ati wa xisnul rajul ak mawqia bu ñuy wax mawqiatul walaja ak mawqiatu ulays nahru dam yëpp ay xeex la yoo xam ne ay jaar-jaar la mawqiatu amrishiya mawqiatu zaatil uyun ca Anbar fathu ayni tamri yooyu yëpp ay béréb la yoo xam ne jaar nañ ca faagaagal ko ubbi ko daal di jàll daw matul jandal jaar nañ fa ma nga ca peggu Tabuk mawqiatul Firaad yëpp ay béréb bi xare la yoo xam ne ci Iraq la biñ jaaree ci béréb yooyu yëpp ba faagaagal ko ba noppi nag la Abubakar joxe ndigal ci ni nañ dem Saam pour fatxu ji ko kon noonu lañ jógee Iraq dem Saam ci weeru safar ci atum fukki at ak ñett la leen jox ndigalul dem Saam pour jàppale julli nekk foofu ca niti Rome daal di jox Xaalid ndigal ni ko nag bu dee Iraq moom mën nga fee bàyyi al Musanna mu toog fi te yow nga dem waaye ginnaaw bu Xaalid takkee bagaasam jógee Iraq ba bàyyee fa Musanna dafa mel ni loolu dafa andi luy nuru ak néew doole ci jullit yi ba tax Perse yi daal di jógaat ñoom itam yeeslaat seen laxasaay ngir yeeslaat xeex bi noonu la Musanna bind leetar Abubakar di sàkku ci moom dimbal ba leetar ba yeexee mu jógal boppam dem waaye ba mu ñëwee dafa fekk Abubakar mu nekk ci tawat bi mu ko waxee Abubakar woo Omar ba mu ñëw mu dénk ko ni ko na farlu ci dimbale jullit ya nekk Iraq kon loolu mooy mujjug Abubakar ak yëngutu yi mu doon yëngutu ci xare ak ñi murtad ak yëngu yam doon yëngu ca xare ak Perse yi ba nim yeblee Saam nga xam ni kon muhimma bi itte ji gën a itteel Omar ibn Khattab ginnaaw bu mu wootoo Abubakar mooy yabal mbooloo ñu dem Iraq ngir jàppale ji al Musanna bokk na ci yu am solo yi Abubakar def muy dajale alquran ndax lim bi mokkaloon alquran ci saxaaba yi bari wuñu woon ci biir ñàkk bari googu it dañ ko mokkaloon ni ñu ko déggee ci yonente bi rek waaye kenn bind ko woon fem wala bokk ci ay këyit lañ ko daan bind lenn li ñu bind ko ci ay dari xar lenn li ñu am ay doj yu ñu rataxal bind ko ci
lan li ñu wut ay lu mel ni ay xob nii di ko ci bind waaye ñenn ñu ne daal dañuy seet lu ñu mën a am ci aaya rek ñu fexe ba seet nuñ ko bindee waaye dajagutoon fenn nag ci jamono yi Abu Bakar ci xilaaf ak Abu Bakar ci la Omar ñëwee ni Abu Bakar man de gis naa ni saxaaba yi yonente bi ñi ngi faagaagalu ci xeex yi ni ñuy terteree ci ak dee ni lëppaa lëpp yi di terteree ci kaw sawara noonu la ñuy terteree ci di xëccoo dee te ñoom dañoo yor alxuraan ragal naa lool bu ñu wàññi ko alxuraan réer ma bëgg nga dajale leen ñu dajale alxuraan Abubakar ni ko def lu yonente bi defutoon Omar ni ko wallahi loolu yi aw yow képp ci nekk Abubakar seet xelam yónnee ci Zayd ibn Saabit ba mu ñëwee da fekk ci ñi daan bind wax yu gi ci la bokk ci ñi gënoon a mokkal jamono booba ci ñi gën a xereñ ci la bokk moom Zayd ibn Saabit moom mu wax ko xalaat bi Omar andi mu ni cel booba Omar a ngi ni cel Zayd jaar fa Abubakar jaaroon ni ko si lu yonent bi defutoon ñu di ko def Omar ni leen lu dul aw yiw du leen ci fekk lii ma leen wax mooy dëgg waaye mu topp leen ba seeni xel dellu si ñu d'accord ci ni kon nañu dajale alxuraan Abubakar dajale mboolem ñu mokkaloon ci saxaaba yi Zayd ibnu Saabit moomu ci la bokk ñu daal di daje ci benn béréb kenn ku ne andi li nga yor ak la nga bindoon léegi nag ñii di tari ñii di xool mbind mi noonu lañ ko toppee ba dajale lépp biñ demee ba àgg ci aayab laqad jaakum rasuulun min anfusikum gis nañ ni mokkal nañu ko waaye kenn yoru ko ci mbind waaye bañ ko gëstoo ba sonn ci lañ fekk ka ñuy wax Abi Xusayma ibnu Aws al Ansari moom yor na ko ci mbind naka noonu aayab minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa ahadullaha alayhi boobu aayat am nañ ci ak woote moom itam fa Xusaymatu ibnu Saabit lañ ko mujj fekk noonu la ñu bindee alxuraan dajale ko daat koy teg fa Abubakar mu doon benn kaamil bi fi Abubakar jógee kaamil boobu Omar yor ko gannaaw bi mu fi jógee doomam ji ñuy wax Xafsa te doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yor loolu ci daraje Abubakar la bokk. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wax na ni alxuraan bi ki ci gën a rëy ab yool mooy Abubakar ndax moo ko jëkk dajale kañ wax Abu Raja al-Mutaridi wax na ni dama dugg biir Madina ma gis benn waay buy fóon bopp ab waay di ko wax ni ko jote nañ la suñ bopp giñ nañ ci yàlla ne bulul ko ne yow dana nu al ko nee na ma ne waaw kii di fóone ak ki muy fóon kum doon ñu ne ma Abubakar mooy fóon ñu ne ma Omar mooy fóon bopp Abubakar di ko sant ci xeex gi mu xeex ak ñi murtat xam ne bu ko defutoon dara du ko jar ci àdduna soxna Aïcha na bi fi yonent bi jógee day arab yi murtat naafiq yëpp daal di yoo xamte ko sama baay daj na loo xam ne bu ko doj yi dajoon sax boobu dañ toj Abu Hurayra ni wallahi allazi la ilaha illa huwa law lam yustaxlaf Abu Bakrin radiallahu anhu ma ubida allahu fi l ard Abu Hurayra nee na giñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom ni bu Abu Bakar wuutoon yonent bi kenn dootu jaamooti yàlla ci kaw suuf wax na ko benn yoon wax ko ñaar wax ko ñetteel yoon Abu Bakar bi mu waajalee ab armo te booba Yasid ibnu Abi Sufyaan jiite ko ànd naag moom di ko dénk ba mu ko ne yaa xalifata rasulillah imma an tarkaba wa imma an anzila ni ko yow xalifa bi yonent bi benn nga war mbaa ma wàcc Abubakar ne ko lastu bi raakibin wa lastu bi naazil déedéet du ma war te doo wàcc inni ahtasibu xutaaya haasihi fi sabilillah ni ko sama jéego yi ci yoon yàlla laa ko boole bi mu feebaree it nangu wut a faju ngir jox ay mbiram yàlla saxaaba yi dañ ko seet ni ko ndax duñ la wool ab docteur mu ni leen docteur bi gis na ma ñu ne ko lu mu wax mu ni dani leen dani ma inni fa'aalun lima uridu mu leen loolu la ma docteur bi wax man de lu ma neex laay def bokk na ci jikko yi gën a feeñ ci jikko yi Abubakar tabe Abubakar ku sàmmoonte la woon ak njàmbaar ku sax ab xol la ku dëgër ab xol la ku amul dogu la ndax tabe gi ñuy wax
buñ ciy joxe misaal rek dañuy wax ni bu fekkee alalam fukki xaaj la juróom-ñeent yee joxe na ko jëkk gàddaay gi joxe na ko ci di xettali ñi nga xam ne dañ leen doon bunduxataal ci jullit yi diggante ay Bilal ibn Rabah ak ñu dem ni ñoom lépp lu am ci alal dépensé na ko ci xaswatu Tabuk ndax bi yonent bi wootee ni ñu ko waxee woon ci gannaaw Omar moom dañuy bu may jiitu Aboubacar tey laa koy jiitu daal di xaaj alalam andi genn wàll gi waaye Aboubacar moom la mu yor lépp la joxe. bu ñuy andi misaal ci ak njàmbaareem mën nañ ni amul benn xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare te Aboubacar fekkiwu ko ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw bokk na ci ñu néew ña saxoon ci jamono yu Uhud di aar yonent bi bokk na ci ñu néew ña saxoon ngir aar yonent bi ci jamono yi xare Hunayn Aboubacar moo def bopp nen bot ci jeesam taxaw ci wetu baraag biñ néeg biñ xayma biñ sampaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ragal yéefar yi dal ci kaw bu dee xol bu dëgër maanaam sax am xel képp nga xam ne ab xolam dinaan teg nii ba dara du ko déranger yonent bi duñ faatoo ba ñëpp jaaxle Aboubacar moo ñëw wax ak ñoom dalal leen ni leen ku daan jaamu Muhammad na xam ne Muhammad faatu na bis ni ki tey ku daan jaamu yàlla nag yàlla mi ngi fii di dund te du dee mu ko bokk na ci ak dëgëram arme Usaama boobu mu yebal te booba arab yi ñu ci ëpp murtat ñëpp amul jaaxle dogu gi mu dogu ci yebal ko mu dem loolu bokk na ci ak dëgër Aboubacar daana wax ni ak muuste ga gën a muus ci ak muuste mooy ak ragal yàlla waaye dof gi gën a dofe ci ak dofit mooy ak kàccoor wax nañ ne dëgg gi gën a dëggu ci dëgg yi mooy al amaana fen wi gën a soof ci fen yi mooy al xiyaana Aboubacar daan def saa bu masaan lekk aw ñam woo xam ne dafa lënt daf koy wàccu fay daal di wàccu looju ko ba mu génn mun yàlla laa tu'aaxiznii bimaa sharibathu al-uruuqu wa gaalat al-amaa yàlla boo ma jàppee li ci samay siddit naan ak li ci jaxasoog samay butit daana waxit ni mbir mii day dara du ko defar lu dul la ko defaroon ceg njëlbeen kenn du ko mën a gàddu it ku dul ki ëpp ci yéen kàttan gën cee moom boppam maanaam nit bu nutul bakkanam daanaka du mën a taxawal diine loolu la jubloo wax ku masaan di dénk dalay wax ni la yow sama mbokk sama dénkaan bii de boo ko jàppee bu la dara gënal dee daana wax nit ki saa bu yéemoo ci dara ci mbiri boppam bu ci yéemoo ci dara ci mbiri adduna rek yàlla daf koy mere ba muy tàggoog taar boobee mu yéene boppam daana wax ne jullit yi rus leen yàlla man de giñ naa ci yàlla ne su may dem ci duus ba sax damay muuru ngir am kersa ci yàlla ragaloon yàlla ba bi mu demee ba faatu des ci doon wax naan ak neexoon ma doon ak garab goo xam ne dañ ma dagg rek lekk ma jeex daana jàpp ci catul làmmiñam di wax ni lii de lu ma dal moo ma ko teg Aboubacar daan def bu waree ci ak gileem ba yar bi wadd sax day yësal gileem gi wàcc dem jël yar bay door a yéegaat buñ ko ne waaw yow mënu woon wax rek ñu jot li yar bi mu ne yonente bi moo ma digaloon ma bañ a laaj nit ñi dara nga xam yonente bi tere gu muy tere nit di laaj nit dara ba mu ko teree àgg na ci yar bu wadde mu ne jox ma ko sax ko def kon ñooñu yàlla rek lañ seqoon ak nit ñi daana wax ni jox nañ ma mbir mi gënuma leen su ma jubalee dimbali leen ma waaye su ma wàccee aw yoon nag na ngeen ma jubbanti léegi Aboubacar mi ngi faatu ci diggante timis ak gee ci 2 fukki fan ak benn ci weeru jumaadal axira am nañu ni ci juróom-ñaareelu fan ci weer woowu ay werante li ci am ci atum fukki at ak ñett ci gàddaay lu mel ni aw tàngoor moo ko sóoroon tawat ji metti mu daal di joxe ndigal ci ni na Omar jiite julli gi foofu it la diisoo ak saxaaba yi ni leen dafay bëgg a teg Omar mu wóotu ko gannaawam waaye ñu ne ko doy nga nu koo tànn rek baax na noonu la faatoo radiyallahu anhu ñu denc ko ci néeg soxna Aïcha mu dend ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ay at juróom benn fukki at ak ñett
mi ngi wuutu yonent bi diirub ñaari at ak ñetti weer ak fukki fan radiyallahu anhu